بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير قديمه إلى لقاء الله بك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته tey dañuy dikkaat ak yéen ci li ñu leen digoon ca waxtaan bi weesu muy ci yeneeni kéemaan yu suñ boroom dëxëñ ci biir sallallahu ala muhammadin gannaaw ba ñu leen xamale ci wàllu wërsëg wàllu ubbiku ji ci suñ boroom dëxëñ muy ñaan yooyu dëppoo woon ak sallallahu ala muhammadin te yooyu yëpp ñu leeraloon lépp rek ba mu leer leen te loolu donc dañ ci jublu woon ngeen am ci yaqin ci am solok sallallahu ala muhammadin tey jii nag dañuy ñëwaat ak yéen ci yeneen yu dëxañu ci biir sallallahu ala muhammadin lu mel ne ak fegu wàllu loo xam ne danga koo bëgg te mënoo koo am wala njàqare wala tiit yooyu yëpp bokk na ci xëmm boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax idan tukfa hammak wa yuwaru danbuk jooji mu waxoon Ubay ibnu Kaab ba ko Ubay ibnu Kaab waxee kam aj'alu laka min salati kon loolu ci la ñu ñëw ak yéen ci nan la nekk ci biir sallallahu ala muhammadin ak tamit tur yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci boo doon ñaan sa borom yooyu yi nga bëgg yépp muy ci wàllu risque muy ci wàllu njëggal googi muy ci wàllu kifaaya mooy fegu ak ci ni la suñ borom di defee nga wét ci say moroom maanaam nga raw sag maas boo dee jëfandikoo sallallahu ala muhammadin yooyu yëpp tey moom lañ leen bëgg a woon démontrer leen ko nan la nekk ci biir sallallahu ala muhammadin kon dañuy daal di ñëw rek directement ci ñaan gi nga xam ne moo dëppook sallallahu ala muhammadin maanaam moom la suñu borom subhanahu wa taala dëxëñ ci biir sallallahu ala muhammadin kon mooy allahumma ya kaafi ya maani'u ikfini alhamma kullahu bilhabibi aajilihi wa aajilihi daiman abadan lii mooy ñaan gi nga xam ne moo nekk ci biir sallallahu ala muhammadin ñaan gi mooy yow sama borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay fegale njàqare wala tiit wala lépp loo xam ne ragalif na ko yaa maani'u yow mi nga xam ne yaay tere maanaam loo bëgg rek mooy am loo bëggut du am ikfini maa ngi lay ñaan nga fegal ma alhamma mbooleem loo xam ne def koy tiit wala loo xam ne day nekk ci sa bopp di kulung-kulungi muy loo bëgg wala njàqare wala looy ragal wala yitte joo xam ne bëgg nga faju te mu nekk ci sa bopp rek loolu yooyu yëpp lañ tuddee alhamma kullahu mbooleem xëmm yi rek
bil habibi ci darajey soppe bi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aajilihi muy tay wa aajilihi ak ëllëg daa iman ba muy lu sax nag abadan ba faw loolu yi daal maa ngi la koy ñaan nga fegal ma mbooleem xëmm yi ci darajey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci lu gaaw ak ci lu yeex maanaam tey ak ëllëg ba faw nag kon fegeel googu ngay ñaan suñ borom dala koy defal muy doon lu sax ñaan gii nag la ñuy xool nan la nekk ci biir sallallahu ala muhammadin kon ñu daal di koy adat allahumma 106 yaa kaafi 122 yaa maaniu 172 ikfini 161 الهم 76 كله 55 بالحبيب 55 عاجله 100 109 وآجله 30 40 46 دائما 45 47 abadan xam nga 8 kon bu ñu additionné lii ñu am fii muy 106 plus 122 plus 172 plus 161 plus 76 plus 55 plus 55 plus 109 plus 46 plus 47 plus 8 lii boo ko xoolee mi ngi lay jox 957 mën ngeen a vérifier ci seen machine bu fekkee yéen a ngi machine en même temps ngeen di xool kon lii boo ko àddadee lépp mi ngi lay jox 957 te lu ñu waxoon ca bastub sallallahu ala muhammadin nee woon nañ mooy 957 kon ñaan gi noonu la ñëwee ci biir sallallahu ala muhammadin muy 957 yi waaw léegi kon li ñu waxoon ci xëmm boobu génneel nañ leen ko ci biir sallallahu ala muhammadin kon li ci topp dañ waxoon leen ko mooy tur yooyu yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo ci ñaan yooyu yépp ñu weesu doon leen ko won tur yooyu nan la nekk ci biir sallallahu ala muhammadin nan la ko suñu borom dëxëñi ci biir sallallahu ala muhammadin ni ñuy def mooy dañuy dellusiwaat ci bastu bañ defoon lii di sallallahu ala muhammadin ba waraloon ñu am 957 kon ci loolu la ñuy ñëw ñu waxoon saad gi saad laamun mooy laam gi yaa un mooy yaa gi alifun laamun geneen laam gi haun aynun mooy aynu ko alaa gi laamun geneen laam gi alifun yaaun miimun xaaun miimun daalun nii lañ leen ko waxee woon ca bu njëkk ba bañ leen ko expliqué ci émission ba njëkk saadun laamun yaaun alifun laamun haaun aynun laamun alifun yaaun miimun xaaun miimun daalun kon lii mooy bastub sallallahu ala muhammadin nañ leen ko leerale woon léegi nag nan lañ jëfandikoo lii
pour génne ci tur yooyu léegi li ñuy def mooy saad gi laam ak yaa alif laam laam ha ayin laam alif yaa miim haa miim daal loolu moo nekk sallallahu ala muhammadin gii nii nga xam ne buñ ko bastowul kon moom lañ ciy génne kon nañ génne saat gi boo génne saat gi nga saat léegi mu des alif daal laamun gi boo génnee laam gi lu ciy des alif laam moo ciy des laam googu kon nañ ko delloo fa mu nekkoon yaa un boo ci génnee yaa gi kon bu génnee yaa gi dañ ko delloo fa mu nekkoon alif ñu génne alif gii mooy alifuk allahu ji dañ ko delloo fa mu nekkoon laam muy laamuk allahu gi dañ ko delloo fa mu nekkoon ganeen laam gi ñu delloo ko fa mu nekkoon hë mi ngi nii mooy hë gi ñu delloo ko fa mu nekkoon ayin gi mooy ayin gi ñu delloo ko fa mu nekkoon laam ñu delloo ko fa mu nekkoon mooy laam gi alif moom it alif gi kese mooy alif gi delloo ko fa mu nekkoon yaa gi mooy yaa gi delloo ko fa mu nekkoon miim di miimu Muhammad gi miim gu njëkk gi moom it delloo ko fa mu nekkoon xaa moo ci topp ñu dindi xaa gi delloo ko fa mu nekkoon miim gi mooy ñaareelu miim gi ci Muhammad ñu delloo ko fa mu nekkoon daal gi muy daal gi jël ko delloo ko fa mu nekkoon kon delloo nañ yi nga xam ni moo jiitu woon yépp ñu amaat ci sallallahu ala muhammadin léegi lii ci des nii nag ci ay xuroof moom la ñuy xool ba xam ñaata la alif ak daal 5 alif ak miim 41 alif ak hamza 2 laam ak faa 110 alif ak miim 41 mooy des yi alif ak miim 41 mooy des yi alif ak hamza moom 2 yaa ak nuun 60 alif ak miim 41 laam ak faa mooy 110 alif ak hamza 2 yaa ak miim 50 alif ak hamza 2 yaa ak miim 50 alif ak laam 31 kon des yi ginnaaw ba ñu génnewaatee sallallahu ala muhammadin li ci des ci bastu bi muy 5 41 2 110 41 41 2 60 41 110 2 50 2 50 31 lii lépp bu ñu ko additionné mi ngi ñuy jox 588 kon des yi 588 la ñuy jox waaw léegi nag dañuy xool 588 yi nan la dëppook tur yooyu yi nga xam ne moo làqutu ci biir
tur yooyu ñooy kaafi afuwu razaqu ahadu kaafi moom la ñu waxoon mooy kifaaya bi mooy tukk faa xam mag afuwu ci la ñuy ci la ñuy sàkkoo al afu dañuy wax ne moo gën a yaatu al gufraan ndax al afu mooy suñ borom da lay jéggal far ko ca téere ba al gufraan nag moom da lay jéggal rek loolu am na borom xam-xam yu ko leerale noonu kon al afu moo gën a yaatu afu nag boo koy sàkku ci turu afuwu nga koy sàkkoo mooy njéggal loolu wa yughfar dan bukk ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ubay ibnu Kaab ak tukfa hammak razaqu mooy tur wi nga xam ne ci ngay sàkkoo wërsëg leeraloon nañ ko ca émission ba weesu ahadu mooy kenn ki suñ borom nekk li mu doon kenn koo kii nag moom mooy waral yow mu def la kenn ci sag maas nga raw sag maas wecca lool nañ xool kon loolu nu mu dëppoog lii kaafi 111 afuwu 156 razaq 308 ahad 13 wàcce ko 1 plus 6 égale 7 plus 8 15 plus 3 18 8 1 plus 1 2 plus 5 7 plus 1 8 1 plus 1 2 plus 3 5 kon lan ngeen gis ngeen ne kon 588 muy adadu tur yi yépp moom lañ amaat fii di 588 di des yi kon tur yi kon noonu lañ ko génnee ci sallallahu ala muhammadin kon tur yi moom la suñ borom dëxañ ci biir sallallahu ala muhammadin kon sallallahu ala muhammadin boo ko waxee rek yaa ngi ñaan ci tur yi jaare ko ci tur yi muy kaafi afu razaqu ak ahadu di ko ñaan kifaaya ci xëmm yi di ko ñaan al afu di ko ñaan rizq wërsëg di ko ñaan mu kennal la nga doon kenn ci sag maas kon yaakaar naa lii doy na tey ci leneen liñ leen doon won ci loo xam ne sallallahu ala muhammadin daxañ na ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bul fàttee abonné bul fàttee abonné